أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما هو أهله، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لا شك أن أهم الشعائر في الشرع الإسلامي هي ما حددت في القرآن الكريم وفي السنة الشريفة، أو كل ما له علاقة بالقرآن أو برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نحن في هذا اليوم على أبواب دخول مناسبة عاشوراء التي هي شعيرة من شعائر أهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إحياء هذه الشعيرة بواقعها بحقيقتها كما جرت بدون أي مبالغات وبدون أي عداوات أو إنقاص من حقها هو الواجب. مفروض أن تنقل عاشوراء كما جرت كما حدثت بكل تفاصيلها حتى يعلم المسلمون فعلا ما الذي جرى ولماذا جرت عاشوراء. الإخوة الكرام الجالسين هنا، السادة العلماء ومجموعة من الإخوة المؤمنين قرروا هذه السنة أن تقام هذه الذكرى، تقام يوم 10 من المحرم إن شاء الله، أن تقام في جراند تياتر في آخر دكار. وطلبوا مني أن نوجه الدعوة لجميع الناس. طبعا على رأس من توجه إليهم الدعوة هم البيوتات السادة العلماء، مراجع الدين في السنغال. لذلك أنا أعبر عن نفسي وأعبر عن الإخوة العلماء وأعبر عن كل أتباع أهل البيت هنا في السنغال. أقول نحن يشرفنا ويسعدنا أن يحضر زعماء خلفاء الطوائف الدينية في السنغال، أن يشرفونا بالحضور أو أن يرسلوا وفودا من قبلهم، لأن مشاركتنا جميعا فيه توحيد للصفوف. صفوف المسلمين تكون موحدة، قلوبهم وعواطفهم تكون موحدة، حتى نصل إلى الهدف المنشود في توحيد الأمة. لأن أول خطوة في التوحيد هي توحيد القلوب قبل توحيد الأيدي والصفوف كما يقوله الخطباء. توحيد القلوب، توحيد العواطف أهم شيء. إذا كانت عواطف المسلمين جميعا تجاه النبي وتجاه أهل بيته واحدة، وهذا بداية الخط السليم. وهذا يندرج تحت الوصايا المتكررة التي عبر عنها النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم عندما كان يقول أمام عشرات الآلاف من الصحابة الكرام، يقول لهم: الله الله في أهل بيتي، أو كيف تخلفوني فيهما، يعني عن القرآن وعن أهل بيته، إلى كثير من مثل هذه الأحاديث المبثوثة في كتب الحديث عند جميع طوائف المسلمين. إذن بهذه المناسبة نحن نتشرف بدعوتكم جميعا لإحياء هذه الذكرى العظيمة، وأسأل الله تعالى لكم دائما طول العمر والتوفيق والنجاح في بث تعاليم الإسلام وفي التمسك بالقرآن الكريم وبسنة نبينا محمد وأهل بيته الكرام. والسلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, fu waay mën a nekk ci Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen dégtal xibaar bi sëriñ bi doon wax léegi. dañoo am yéene boo xamante ni bii moom ak ñun ñoo ko bokk, moom mooy kilifa gi, def la ñuy wax Ashura. Ashura nag ci Sénégal dañ ko gën a xamee mooy Tamxarit. buñ Tamxaritee ba ci suba sa bis boobu la ñu bëgg a màggal, ndax bis boobu ko li ci xewoon lu jar a màggal la, loo xamante ni bépp jullit buy julli di woor gëm yàlla gëm sang bi war ngaa xam bis boobu la ci xewoon. la ci xewoon lu rëy la, mooy ci lañu faate woon njabootu sang bi
rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax mu ne mi ngi woo premièrement ñi muy woo mooy ñi nga xamante ni ñoo ngànk diina ji ci Sénégal mooy xulafaa yi mooy ka nekk ci bopp ba ca Touba di Sëriñ Muntaqa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ak ka nekk ca bopp ba ca Tiwaawoon di Sëriñ Mansour ka nga xam ne moo nekk ci bopp ba ca Njaasaan di Sidi Mokhtar ak ñi nga xamante ne bii ñooy yeneen xulafaa yi nekk ci biir dëkk bi yëpp mi ngi leen di woo ku ci mën a teew loolu moo ko gënal ndax yàgg naa teew ci seeni mbooloo ku gis ku mas a seetaan gàmmoo Tiwaawoon gis ko mu toog ci wetu sëñ Abdou ku seetaan màggal Touba gis ko mu teew foofu moom mii teew foofu Njaasaan waxi noppi saa yu gàmmo jotee mu teew fa ak ñun kon tey dafa am bis moom bisam bi mooy bisu bii ma lay wax ne mooy tamxarit buñ tamxarit ba ci suba sa ñu tudde ko Ashura moom lay woo mbokk julli yëpp di ci woo xalifa yi di ci woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah nga ñëw teew ci bis bi bokk ndax bis bi ñu ngi koy màggal fii ci Grand Théâtre boo xam ne dañoo bëgg képp ku julli nga ñëw teew boo fa teewee di nga dégg la xewoon ci bis boobu ndax ñu jariñu ci ndax lu ñu war a xam la bépp julli da nga ko war a xam loolu daal la waxoon ne nañ ko jot li mbooloo mi julli yëpp ci Sénégal fu waaye mën a nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi tahirin bandiraɓe mbimi mbimami ɗo mbawɗa wonde Sénégal fof guilay galleji diine hay mawɓe men hilfaɓe meɗen to banggue aada to banggue diine fof hay goto woppaka on nani ko khalifa amen haali ko Samad Cheikh Abdoul Mounim Zeyn wonde eɗen jiiɗi wurtude ñalawma Ashura mo ganduɗa kañum wiye tamkadi ɗo e Sénégal eɗen jiiɗi bandiraɓe fof gara tawtore nde ɗon jonde nde ganduɗa nde ko ñande ñalawma mo ganduɗa ko fête woni ñalawma haran ene yiiɗa bandiraɓe fof yo gar henen e keweni worɓe rewɓe sukaɓe mawɓe gam mawninde ñalawma mo ganduɗa o ko henenne ɓe yimɓe ɓe mbarno imam Hussein alayhi salam e kañum fawi muɗum e ɓesgu nelaɗo fof nelaɗo wino wonde yimɓe toppiro ɓesgu muɗum yo yimɓe jaggue ɓesgu mum ɓe gari ɓe mbaɗi ɗen wargo bongo ganduɗa ko hande histoire ne haala ɗum julɓe fof pour andude hol kewitronenne on ñalawma ɗo dawlan fof hay goto woppaka yiiɗa yo gar gam yimɓe tawtere on ñalawma mawnina ɗum mawnina nelaɗo mawnina famille nelaɗo e kadi wona jaabu sababu wonde julɓe fof denta gona gotum sabu si yimɓe ndentirta koye ɓerɗe gaddoto rentude ha para nde golle kewɗe kedde rewa henen ɗen eɗen ñaagui bandiraɓe fof yo gar e kewendu gam wonde ñalawma mum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بعدين كيرلو كتال جماري كيرلو كي لابا صلى الله عليه وآله وسلم ولي كيرلو كي جماري كيرلو كي الأمين العام موالون كاتلمو أهل البيت ولا كاليفوتين وري كيرلو كي أي جمانيو لكلي ay khalif général mulyalon ko be Sénégal ani Sénégal bantala ay wol le kili ay jimañol le kili ay misil mol be le kili jimara kililolom wolom kila mamaringo imam Hussein alayhi salam wol la kililolom jimar la kililolom sirifol la kililolom wolom kilir jimatim wolom musukoto atel tang lungo muyalon ko kila mamaringo imam Hussein wolum long ya seediyandi wolom yake seeda furoti abe misilmol be killa abe baɗigol be killa ke nanan wolungo ke nanan ke kiila kumbo ke kiila ziyare ke kiila mamaringo ziyare moalon ko niya ziyare doron a munta ko ye kiilal ziyare moro ye kirlo ke walla ke khalif général kili ke baɗigol kile ke misilmol be kile be dula ako aɓe kela muntole ako aɓe kela Grand Théâtre mo alon ko aɓe Dakar janto baɗigo aɓe folola wati jimale ako bilina 9h keta fo salfana eɓe misilmol be killa eɓe baɗigol be killa eɓe dula kena maɓe ninkirira mo alon ko atel mum kiilala kumboti atel mum kiila la bundunkol la kumbotin kumbo mu ya lon ko kila mamaringo imam Hussein wolun non yafa woli suaro aningo karango
moro ye misilmol be kili walla kenamaɓe wola kalon ko kujimal keta jeeto baɗigol mbe danna janto ke misilmol be kili ke khalif général kili ka faale ko wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sous le haut patronage du Khalife général des Ahlul Bayt du Sénégal, son éminence, l'érudit Ayatollah Dr Cheikh Abdul Mun'im Zain, Hafizahullah, à cette occasion importante, nous adressons une invitation générale à tous les frères et sœurs croyants du Sénégal, ainsi qu'aux communautés résidant dans le pays, afin de participer à la commémoration de cet grand événement qui a traversé des siècles et dont l'écho continue de résonner à travers les horizons. Nous vous appelons à cette cérémonie, nous vous disons, venez répondre à l'appel du prophète, à l'appel de la famille du prophète pour commémorer le martyre du fils du prophète Imam Hussein alayhi salam le jour de Ashura au Grand Théâtre National. Venez nombreux, venez répondre à l'appel du prophète et sa famille. Nous, Sénégalais, nous aimons les Ahlul Bayt, nous aimons la famille du prophète, donc c'est une occasion de montrer notre amour que nous portons pour le prophète et sa famille. Nous vous attendons le 10 Muharram, Inch'Allah, au Grand Théâtre National. Merci de venir nombreux. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bibi adang misilmu. Bisok de hela soktini. Ahiting hala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ha hisokte. Hela soktin. Khalifa général Ahlul Bayt hi Sénégal samahatu al-allama al-ayatullah Abdul Mun'im Zain. Hela soktini. Shirifo bigi Sénégal ma bekpa sokte. Bigla soktin. Wegi atita sok folo bimo hurnya bekpa gi Khalif général bimo hurnya bekpa gi Sénégal. Bigla soktin misil mo babinda to be pa sokte. Awi nga zonga timba a sokte ba imo hurnya wewe babti njejina hiting hala Imam Hussein alayhi salam. Ndela sokte ba abdin wa bayat bambina yadwo musukoto adlen jimin fima. Vlema hurnya njejina hiting hala wewe hamma. Bima bahamman biana ngwifet. Bar bima hurnya bek do nga hiting hala ngbinyang hunna hiting hala begatu ya ngwifet wegi ngiba masuno uginan ngiba magerij. Ay gilla so gomba wegi alabe biddo gidagar Grand Théâtre anda sokti ba avlema hurnya fef ke vlem musukoto avlen jiminim fima tita 8h ana salfana we wa sokti misil mo babinda to samba binate bana mara bana zuma hiting hala gerej ko bana zum binyang hunna hiting hala gerej ko binan zande gem fana ngege mater gema hurnya gegi a Imam Hussein ngi binyang hunna hiting hala bibiada bimo hurnya in sokwa bama binda to inona lor mo gini so binto na mara agisoko gisokna hiting hala inyaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم صل على محمد وآل محمد. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. الله. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. اللهم اكشف السوء عنا وعن جميع المسلمين في العالم. اللهم ادفع عنهم البلاء والشرور والأعداء. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم ألف بين قلوبهم وألسنتهم وأيديهم. اللهم قربنا منك ومن طاعتك واجعل المسلمين جميعا يدا واحدة على أعدائهم إنك أنت السميع القريب المجيب الدعاء.